bëgg a tëje mooy ñu xam ni xasida gi di xasida ak jaalibatul maraaxib Serigne Touba moo ko bind muy xasida gu yare di àggale ci yàlla xasida la nag goo xam ni wax yu ne ñu ngi ko ciy dégg waaye nañu xam ni Serigne Touba tontu na bu yàgg ñiy gaafal jaalibatul maraaxib ndax moo wax ni bila azan wala jawan wala xarar wala idan wala balan wala darar xasida gi dee su ko jàng di lore mbaa ngay lor dee su ko jàng di jàq dee su ko jàng di waru tey day musle ci balaa bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne jaalibatul maraaxib am na ko muy sëriñ bi muy bind xasida gi daf ni jublu naa liggéey boo xam ni dana fees bëtub yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu mel ni daa am ca mbooloo ma ku ne ko nan la koy feese mu ne xanaa ni mu gëne ñëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam haza wa qasdi xidmatun taqarru aynu nabi biha kama tabar dellu waxaat ni yéene naa ci at mi liggéey boo xam ni dana bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nawaytu min zalaami xidmatan tasur musaffaxan bihi ku fiitu maasu mu waxaat ni yow sunu borom képp kuy jàng sama xasida gi na nga ko taxañal maqaamay gaa yu baax yi loolu nag li ciy firnde mooy bis bu ne nga gis kuy góorgóorlu ci dëgg mag boroomam kem kàttanam gisi koo xam ni day saxoo xasida gi waaye da nga gis mu jomba def loo xamante ni nit ñu bari jàppe nañ ko ak mbaax wala ni àdduna lañ nekk te mënta ñàkk muy lu mel ni jox sa loxo jigéen wala di fox wala di dugg ci werante moo xam ni lépp la ko lal am pola lu mel ni wërante ci bëri werante ci football wala di seetaani làmb wala jël sa xol def ci koo xamante ni bu ëllëgee la yonent bi ni almar'u ma'a man ahabba bu ñu koy jagat-jagate di ko yóbbu fa muy dem doo bëgg a ànd ak moom loola xasida gi dana ko dindi ci nit ba maral la ak sa diggante ak sa borom xat xuttali bil alifil maxfi yi naylal maqamatil ula bi tey may xam le it ni képp koo xam ne am nga gone gu të ci yar ak i teggin bis boo fexee ba mu saxoo jaalibatul maraaxib sëriñ bi rek a koy ñor tey dana yar am na soose bu mas a ñëw ci Cheikh Abdou Khadir Mbacké gis ci bëkk néegi kenn ni ko dama bëgg nga laajal ma sëriñ bi turu yàlla bëkk néeg bi ni ko ñun day baaxoo wu ñu laaj sunuy sëriñ turu yàlla xanaa munuy digal ñuy def di nu tere ñuy bàyyi ba wax di xumbee ba sëriñ bi dégg ko ni ko lan la mu ni ko kii mooy laaj turu yàlla sëriñ bi ni bëreet dugg ci biir génne jaalibatu maraaxib bu bees tàq ci mbindum loxo ni ko yow mi laaj turu yàlla am jëmma ngi am na kilifa gu mas a ñëw njaareem soxla sëriñ bi ñu dalal ko bi mu gisee sëriñ bi moom mu toog mag ma ko dalaloon toog sëriñ bi toog mag ma ni ko moom day sëriñ bi nee na day wut si ngërëmal yàlla sëriñ bi wax ji def ko aal sëriñ Tuubaa jox ko maraaxib ni ko kuy wut yàlla day dëkk ak yàlla am na ku ma sa ñëw ci sëriñ Saalix Mbàkke ñu ko xasida yi day dafa bari lool te mënumaa jàngandoo yëpp ma bëggoon nga wutal ma xasida goo xam ni su ma koy jàng dana mel ni maa ngi jàng lépp mu ne ko sàllaaw day li mu wax ci jaalibatu maraaxib day doy na sëkk gaaf gi nga xam nag nit ñi ñu ngi koy gaafal jaalibatu maraaxib sëtub sëriñ am satu jaxate nee na daa am ku ma sa ñëw ci sëriñ bi moom sëriñ am satu jaxate bëgg mu yóbbu ko ci sëriñ Touba mu sàkku fa ngërëmal yàlla sëriñ am satu ànd ak sëriñ Mbay jaxate ñu yóbbu ko ci sëriñ bi bañ waxee ba àggal sëriñ Touba daal ni am satu mu ne ko Mbàkke mu ne ko ana xasida ga ma leen joxoon yaag Balla Faali te waxoon leen dëkk bu ngeen romb dee leen yeexal seenu dox ndax néew ya fa nekk dañ leen di jéggal sëriñ am satu ni tekk ba mu yàgg mu ne ko jaalibatu maraaxib sëriñ bi ni wëriñ daal di jël kaala gi muur ko ci xar kanam bi ni tekk ab diir ni ko am satu mu ne ko Mbàkke mu ne ko xasida googu day keroog bi ma koy bind iblis ñëw na ni ma man dey xam naa ni jeexal naa ci yow tàkk ñi ma amoon a kus néewit xam naa ni jeexal naa ci ñoom ñàkk naa leen it ngir sa xasida gi ngay bind am satu mu ne ko Mbàkke mu ne ko xasida gu ma mas a bind damay ñaan yàlla su ko neexee may ma su ko neexee du ma may waaye jaalibatu maraaxib keroog bi ma ne ko càpp la ma sama borom ni nangul naa la lépp loolu nag moo ko wax mi niqbalan na salaatan xat lafaztu biha nazman li wajhika yaa man xat naxaa kasal kon nag war nañoo xam ne it ni xasida gi defar ko yàqu rek moo ko tax a jóg
wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi moo tax am na naar bu ko masalaat ni ko diw ban ismullaahil azam nga ko defare sëriñ bi ni ko kooku day jublooguma ci moom xam naa suuf si muy dox ak ndox mi muy naan ak dongo yi muy jonjonteel ci la defaroo waaye yënguma fu ma ko defare ku ñuy wax sëriñ Mor Ndiaye tomb deel di kilifa gu mag nee na di sëriñ bii bind maraaxib iblis da koo dëkk mu di ko xool ba mu yàgg mu ne ko xam naa day jeexal naa ci yow tàkk ak képp kuy jàng xasida gi waaye dinaa fexe ba ñuy tam xasida gi mooy yi nga ciy dégg rek tam nag waxuma la xasida gi waaye nit ku ko def rek kër ga nga dëkk koñ ba nga dëkk ba da nga fa am problème boo xam ni boo ko mënoon a génn da nga ko génn ngir tam googu ñu la def dëkk boo mënti demit ku la xamoon démb bu la séenee ci dëkk ba baat boobu bis bu fay jibaatee kooka loo man ci daw ko da nga ko daw loolu nag moo waral bi ko Iblis waxee loolu wàcce ko ci doomu aadama yi moo waral ñu naan booy jàng xasida yi doo am xaalis booy jàng xasida yi da ngay bànk booy jàng xasida yi da ngay dof booy jàng xasida yi da ngay tàng te nit ñi ku ne xam na ni xaalis ñor na leen ñor goo xam ni koo ci ni xasida sàngam day tax doo am dara fee la koy aj bokkub taal bi mu ko njëkk a siyaar si booy dem mu àjj ko joxal ko ni la barkeeloo ko moo tax saytaane jaare ko foofu kon nanu xam ne xasida gi du lore bilaa asam ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon ku koy jàngit sëriñ bi ñaanal la ngeen gi xéewal kon kenn du ko jàngit di bànk daa am ku ñëw ci sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ni ko tool yi ma ne di fa daane sama doole damaa dend ak ay pël lu ne nag ña ma koy def ngir bëgg ma koo xañ sonal nanu ma lool te it ñemewu ma leen ma bëggoon nga ñaanal ma ci ba ma mucc ci moom sëriñ Abdul Ahad ni ko am nga xasida gi ñuy wax jaalibatul maraaxib mu ne ko waaw mu ne ko boo ko dee jàng ba ca muhammadin wasilati wa junnati anil aadi wal aza wa jannati boo koy def dan lay ragal di la moytu mel ni ay fett nga leen di dóor ñuy daw kon dafoo ak jalbu feeñ na ci wenn bayitam woowu ci maraaxib sëriñ bi nag moo bind xasida yi jublu ci liggéey rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ak tagg ko kon boo déggee ñu naan sayidina jaalibatul maraaxib ak diw nangam di ko askanale génn xasida moom it mu jàpp ni xasida googu rek moo mën a àggale nit ci sunu borom waaye geneen xasida mënu ko kon njuumte day daal di am ak naw sa bopp ci sa xasida xeeb xasida keneen te yëpp sëriñ bi bind ko kon loolu nan ci bàyyi xel te am ci ràññee ngir sëriñ bi dara am tuutul mag ña àndoon ak sëriñ bi amul menn mag mun ca daa askanale génn xasida mbaa ñu wax la menn mag teg ca tuur xasida wala boog bariwul ngir nëbbu gum daan nëbbu di ko durus ak sellal ak a teg fu kawe di ko parfum di ko jàng it ngir sëriñ Tuubaa rek te am na ca ñoo xam ne ca ñooña mbindum loxoom sëriñ bi lan yoroon daa ci durus waaye taxul ñu jàpp ne gan yor mooy faj aajo waaye geneen mën ko jaalibatul maraaxib nag boo koy jàng da ngay tëdd digg si mbir bu la neexee bu la naqaree boo xëyee loolu am waaye nag Sëriñ Tuubaa la dara am neenu ndax da koo bind di ci listixaar waaye ba ko ca yàlla wanee lam ko ca wan loolaa topp képp ku koy jàng loolu mooy tubaab bi bi mu demee ba liggéeyam mat ci sëriñ bi moo xam ne mënalu ko dara te sonn na pexeem jeex na da koo ni mënaluñ la dara toppatuñ la dara defoonu dara na ku ne jéggal moromam nga ñibbi Sénégal Sëriñ Tuubaa ni leen loolu seen wax la yéen ñi jàpp ni yéen a ma fi andi te man it jëfee ma seen digal kon néeg leen ma laaj sama borom mi nga xam ni moo ma fi andi ma di ko liggéeyal ndax damay ñibbee déet loolu la Serigne Moussa Kanaan keroog la fab jaalibatul maraaxib sànni ko ca dex ga daal di ŋàbb mawaahibu kon dafa ŋàbb mawaahibu daal di sànni jaalibatul maraaxib daal ni yàlla maa ngi toppandoo imam Jazuli ca Dalaa'ilul Xayraati fi nuzuuli Jazuli moom nag mooy bind Dalaa'ilul Xayraati kon ñu leeral li tax mu bind ko ndax ñu xam ko nitu yàlla la baax lool sell lool waaye daa am bis muy dox ba mu yàgg mu mar naan ba sonn lool mu ñëw ci benn teen bëgg naan waaye amul buum te mar na lool ba sonn
bi mu découragé bay bëgg a dem am ndaw su ko piis ni ko sama càmmiñ sonn nga lool de mu ne ko dama mar naan waaye teen bi amul buum soxna sa ni ko taxawal ma dimbali la imaam Jazuli ni ko yow loo ci man ndegam man muy góor maa ci mënul dara asama ak jigéen soxna sa ni ko taxawal rek ba imaam Jazuli ñëwee soxna sa tiim teen di tari ba ndox mu jóg ba tolloog moom mu naan sëlmu jàpp julli soxna sa tàgg ko ne ko maa ngi dem mu ne ko déedéet taxawal yow miy jigéen ana looy def ba man lii mu ne ko xanaa julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow miy jigéen ndegam yaa man lii asamaak man yuy góor ñu ko waaye yéen sax nu ngeen di jullee ci yonent bi mu wax ko ko Jazuli ni ko yow nag gannaaw yaa man loolu man danaa dugg xalwa jël 2 téeméeri turu yonent bi ak benn julli ci moom bind ci téere tudde ko Dalaa'ilul Xayraati moo tax Serigne Moussa Kanaan li mu turam wa mat na 2 téeméer wa ixda soo ko gëmul yëral Dalaa'ilul Xayraati yaasin imaam Jazuli bi mu bindee téere bi ba génn ca xalwa ba dafa ñëw ba ci dex gi daal di sànni téere bi daat ni yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee téere bi nangul nga ma ko gërëm nga ma ci na dellusi waat ci man bu mu raaf bu mu tooy daaji bu mu waw daal di dem bi mu demee ba am ay jamono benn mool bu ñuy wax Moussa for ko ci tefes gi mu mel nam meloon këyit gi wow koŋ daaji tooy xib mu for ko dajale ko daal di xool gis ñu bind ci catal téere bi di xatti yaddi imaam Jazuli mu andil ko ni ko lii day sa mbind mu daal ni alhamdulilah daal di sant yàlla ndax lu toll ni ay weer téere bi def ko ci dex gi mbind mi mel na meloon mu sant ca lool xam ni Sayyidina Muhammad nangul na ko waaye bi mu tëddee ba guddi la ko yonent bi feeñu ni ko téere bi nangul naa la ko sant naa la ci gërëm naa la ci maa ngi lay xamalit ni julli gu waaye mës a julli ci man gii ma ci gën a ñu xam yit ni xasida googu di Dalaa'ilul Xayraati maam soxna Jaara Buso mi nga xam ne mooy way juru Serigne Touba saxal na ko di ko jàng ab diir sax ca ba Serigne bu mag bi feeñ jamono moo tax keroog bi tubaab bi ne Serigne bi da ngay ñibbi mu ne ko yow da ngaa jàpp ni yaa ma fi andi waaye man yàlla mi ma fi andi laay déglu ndigalam ndax damay ñibbeem déet ñu ne ko noo koy laaje moo tax Serigne Moussa Ka wax loolu keroog la fab jaalibatul maraaxibi sànni ca dex ga daal di ŋàbbu mawaahibu daan ni yàlla maa ngi toppandoo Jazuli Dalaa'ilul Xayraati fi nuzuli su maraaxib dellu see fi manta tooyul raaful ma xam ni nangu na Serigne bi sooful waaye Serigne bi mu sànnee maraaxib ci dex gi ba mu yàgg benn sàndarma bu ñuy wax Moussa moo ko for andi ko na mool ba tudd Moussa fore woon Dalaa'ilul Xayraati jox ko Jazuli waaye jaalibatul maraaxib tooyul daa ji tooy xib mel ni mbind mi léegi la ko Serigne bi taalif raaful dara sikku ci moo tax mu ni keroog la wax rabbana axrajna min haazihil qaryati iz xarajna bi mu woyee ba ca ilaa tuubaaya wasallimana daaru salaam fabraaya waaye taxul ba tey mu doy ko mu daal di ubbiwaat kaamil ba di xoolaat daal di yem ci wallaahu yad'u ila daari salaam looloo tax bi mu jógee ci géej gi mu daal di dem daaru salaam def fa fanam yooyu mu fa def borom gaawaan daj ca lu ne ci xeeti teraanga ngir xam ni sëriñ bi sunu jëm yi rek moo ko taxoon a dem ngir ñu am jàmm fii ak fu nu jëm kon ku gore war koo sant guddi ak bëccëg suba ngoon moo tax xasida Jaalibatu Maraaxib 2 téeméeri tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak benn sëriñ Touba da ko cee def ni imaam Jazuli defoon te Dalaa'ilul Xayraati waaye la ko ca yàlla faye yonent bi yëmut ak moom ci nangu naa ko daal di koy xamal ni maraaxib kawe na bépp téere ba nga doon toppandoo muy Dalaa'ilul Xayraati xasida gi dépassé na ko moo tax boo demee mu naan salli salaatan tajmaul xayraati julli googooy ma julli woon dajale na mbooleem yiw wu ku baax masa def ci lislaam mu mel ne dañ ne ko foo ko jullee mu teg kem wax ji la tan rusloo na gàcceel na ba na ko gannaaw ñu ne ko kan mu ne Dalaa'ilul Xayraati salli salaatan tajmaul xayraati mu wax ji la tan Dalaa'ilul Xayraati ca nuuru daare ni moo tax yoolam ba fawqana minal xayraati yoolub durus Dalaa'ilul Xayraati
muxaddamaatu salawaatullaahi ala rasulillahi dunallaahi mësee fi ko julli ci xayrul xalq ñu xam nag ni kon julli googu dajale yëpp yiw kawe dala ilu xayraat mooy jaalibatu maraaxib kon nag maase ci sant Serigne Touba kon nag gannaaw ci njariñu xaside yi lan doon wax dañ koy tëjee ci wenn bayit ay bayit yoo xam ni Serigne Khalil Mbacke moo ko def muy xaside yi day muslimin saytaani di xëcc ci ab murit ila rahmaani baraana ko xaside moo ko yéege bam sori lool ci yàlla moo ko yegge baraana ko xaside moo ko fóotal xolam ba bam set wecc moo ko sellal baraana ko xaside moo ko siiwal baraana ko xaside moo ko fooral baraana ko xaside moo ko jox koom baraana ko xaside moo ko jox doom baraana ko xaside moo ko tàggaleeg di def lu bon dëkk ci jaamu yàlla rek baraana ko xaside moo ko tàggaleeg ay jàngoro yaram ba xëy na wér pelek kon daal nanu gën a santaat Serigne Touba te xam ni durus génn xasida wala nga mokkal ko wala nga neex baat ba mën koo yëkkati tax nga jàpp ni àgg nga wala koo gis defe ni gone la ci sa wet fekk ne bis bu ne nga yëkkati génn xasida nit toog sa wet durus juróom fukki xasida door a toog sa wet di la déglu te xamoo ko kon nan xam ni wormaal ku mu mën a doon joxaat xasida yi gëddaam ngir sëriñ bi moo war bépp taalibe ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké yàgg fi lool te wér